Président, yow yaay la force tranquille. Président, yow yaay le choix de tout le monde, tu es la solution. Président Malike, boye bonna sa xel dal. Jigen ñi ñoma yoon tay. Ci suba ba tay ñi ngi tok di la xaar. Bo togon 2 jours di mëna tok 2 jours di la xaar. Ndax yow ya ka jar. Président Malike, rassurer sa bop nga xamne yow tay dama bëgg nga xamne ndar yow doomu ndar nga yow ya mom ndar ma am lo xamne tay dama bëgg nga xam ko demal nga tedd te nga nelaw yow boy ñewul won ndar sax yow ya mom ndar dafa am nak lu fi xew moy man duñuma fi nommé coordinatrice des femmes ma sawar ci lool nak ma sawar ci parce que jigen ñi ci seen bop ñoma yoni ci yow nenañu li sa calabasse la yow rek ya ka am ci monde entier yépp yow rek ya ka am ndax yow ya wax ni yow ya dafa am lo wax de ci sa projet da nga wax ni jigen ñi ngay waxal ak ndaw ñi calabasse na ku nek xam na ni da fay law te ku nek xam na ni ku xey suba da ngay dem marché te dafa am loonu wax yow da nga nu wax ni bu fekkente ni duñ leen daan ciompal man dinaa leen takkal def si ñu préparé suñu calabasse jigéenu ndar jóg leen ngeen taxaw ndax yéen a ma yónni ñemee leen fi ngeen jëm président mi ngi taxaw mi ngi nekk ci ndar di nax waa ndar yi di joxe ay 2000 francs ak ay plus di naxate lan lañu bëgg bu leen kenn corrompre 7 ans dafa waxoon 5 ans après mu jëlaat 2 ans muy 7 ans te ñaari droit rek la am benn droit la am mooy ñaari mandat la am 7 ans defu fi dara deful dara si 7 ans yi yeneen 5 ans yi ñëw dafay defaru pour dem na dem na dem na dem a dem a dem na dem na dem na dem a dem a dem le 24 le 24 moom bu demi sonewul si diggante bi le 24 inshallah daanu ko folli nekkal suñu président président Malike Niang fale nan la jeme président fale nan la jeme président ndar neena rac racacat waa ndar xam leen ni seen doom mi ngi fii te ndar doomu ndar moo ko mën defar doomu ndar moo mën defar ndar te yaakaar nal si président la force tranquille la force tranquille dafa am jàmm mooy nitu jàmm jàmm xewal am na xol bu baax am na yërmande kii mooy président Malike Niang waa ndar dootuma wax dara nag dama bëgg rek ngeen wax le dernier mot na dem na dem na dem a dem a dem na dem na dem